Salut mes amis, j'espère que vous allez très bien. Ñu ngi nuyu suñu mbokk internet yëpp. Au fait, Yelli TV dafa ñëwaat indil leen yeneeni xeetu baax ndax gis nañ ni léegi souvent bëñ dafa sonal nit ñi tellement que amul xale amul mag. Ñu indi woon fi nag ñaari solution, c'est très facile et simple. Da ngay jël kuddu xorom bu ndaw nga jël ko def ko ci pot bu set, nga jël doomu laaj bu mag nga xolli ko bam set, dëbb ko fu set, bu la neexee nga raxas gën bam set, dëbb ko ci bam doon pat nga boole ko xorom bi. Foofu bëñ bi di metti nga def ko sax. Baaxna te di ngeen gis résultat. C'est très efficace. Deuxième solution bi nag mooy xorom polle. Xorom polle juróom rek ngay jënd mbuus bu juróom, bikit yépp a ko am. Nga jël ko dëbb ko ba mu mokk ba mu doon poudre, nga jël ko def ko fu bëñ bi di metti. C'est très efficace. Bu leen fàtte nag abonné wu bës kolos. Vidéo bu ñu mënti dugal di ngeen ko am automatiquement ngeen aimé. À bientôt mes amis. Bye bye.